dañ la nag xale bi mënu muy def bu dëkk Kër Massar ñu koy woowee OGMFG dañ koy nuyu rek di ko dalal ci rab 221. Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gaay, salaamaaleykum rab 221. Ma la OGMFG Mafia Fresh Gang Boy Kër Massar. Dalal ak jàmm ci rab 221. Merci. Alors OG nekk artiste bu dëkk Kër Massar, mu nekk dèjà OG kañ la commencé rap ak tombe OGMFG la muy signifié. Waaw, man maay commencé rap depuis novembre 2019. La commencé xam nga kañ ko jël sérieux quoi nekk si xam nga OG bi nag la ko indil man moom artiste la budul dara damay dund aar en même temps sama job damay tatoué xam nga ji bi moo indi OG tu vois loolu noonu. D' accord, 2019 ba 2021 OG yan projet la tudde ne. Waaw, def naa ba may ñëw dama def son premier single ma tuddee ko OG dëgg. Après mo ñeu indi projet ay série freestyle crime 1 crime 2 crime 1 ak crime 2 nga gënné yan nga tour la ci am. Waaw, affaire yi alhamdullilah muy avancé bu baax waaw gaay ñu ngi koy guette waaw diko bégué quoi tu vois. Nga nekk Kër Massar, Kër Massar nekk dëkk bu neex am ay artistes yu bari, yow est-ce que gaay xam nañ la? Waaw, bien sûr, mën naa ne man bokk naa si ñu mujjee fëll foofu noonu Kër Massar xam nga en même temps sama gars yi dañ ciy jàpp ku mel ni tu vois sama waa label tu vois gars yi ñoom ñëpp mooy loolu dañ ciy jàpp bu baax daal tu vois. Sa waa label donc yaa ngi ci label? Non, signé guma nag mais tu vois fa laa dëkk daal fa laa nekk. Ban label la? Mars 36. Mars 36. D' accord. Si sa présentation nag à part rap da ngay def ay tatouage. Tatouage bi ngay def ak musique bi nga boole dem studio affaire yooyu noonu est ce que amul benn problème? Non non, yàqaluma dara. Sama job la moom mooy permettre may def ay affaire di def samay clip xam nga waaw mooy def lépp si man ah job waaw. D' accord. Job bi laa gën a jiital xam nga parce que ñun moom dóorwaar rek quoi tu vois. D' accord. Nee nga waa Kër Massar xam nañ la, commencé nañ dara ñe. Yaakaar nga ne boo ko tegee yenn concert yu mag yi comme artistes yi ñuy teg seen koñ, yaakaar nga ne gars yi nañ ko wis? Bien sûr, bien sûr gars yi ñu ngi ma koy laaj pourquoi pas sax ma def ko si 2021 bii nii waaw yàlla baax na ñu ngi si daal. D' accord. Waaw, di wax gars yi ñu xaar crime 3 waaw moom mooy loolu noonu dina garaaw. incha allah projet yi lan la? Waaw, projet yi xam nga artiste moom foog nga am projet quoi, foog nga nekk si job bi nekk si sa bopp tu vois loolu da lay permettre xam nga gars yi di la xaar xam nga ngay def ay affaire loolu da siy baax quoi. Mais nii nii nan lan ngay wax? Waa instant yi nii xanaa di jox waa jox gars yi crime 3 bi. Waa instant bi crime 3 bi. Waa mais nu ñuy def. Clip bi nice la trop. Yeah, merci merci beaucoup. Léegi lan nañ mën a xaar si crime 3 bi? Waa crime 3 bi waaw gars yi nañ toog xaar na affaire yi moom yaa ma gën a xam. Projet bi pare na mun naa ne instant bi jox leen ko rek moo si des waa gars yi dinañ gis ay affaire yu doy waar nañ ko xaar pour gars yu xamul mun nañ dem sama page YouTube def OG MFG xam nga dinañ gis waa résultat yi mooy loolu incha allah. Alors ñu ñëw si waxtaan tuuti si rab gars seen en général ñàkkul ne ba nga nekk xale am na benn artiste bu la doon inspiré ba nga nekk rappeur tey bu ñu laajoon si rab gars seen ban artiste moo la ko doon inspiré ba nga rap kan ngay wax? Waaw man mun naa ne avant tout sama bopp quoi parce que man dama yàgg bëgg hip hop di ko dund xam nga mais mun naa ne bu dee gaal seen fii nii basse laa doon gën a déglu quoi. Carabasse laa doon gën a déglu xam nga tu vois parce que mun naa ne moom laa njëkk a xam sax. Carabasse ouais. Ban son basse moo la gën a neex? Dama koy dund. Dama koy dund. Yaay boobu daf ma neex. Dama waaw mais comme yéeg-yéeg bi rek li ko gars yi di yéegee rek noonu laa ko doon yéegee tu vois. Ok, nan nga gisee rab gars seen tey waa amoon loo si wax wala loo si wàññi lan lay doon? Waaw rab gars seen mu nu ma ko gisee tu vois xam nga comme suñu genre ñu school yi xam nga ñu ngi job xam nga tu vois xam nga baar yi mu ngi yëg gars yi xam nga di wax ñi nekk si kaw tamit nañ gën a jàppale boy xam nga parce que mun naa ne ñoom ñoo ci gën a mun a jàpp quoi xam nga pour gars yi gën a mun a percé fël xam nga mooy loolu noonu yàlla baax na. Yow ñi si kaw bu ngeen doon jàppale si ban domaine lay doon financièrement wala ñu jàpp ci promo bi wala? Non xam nga fii moom talent mooy fay gars yi bu ñu la gisee ngay job lu nice rek. Waa mais rab xaalis a koy def tamit mais tamit waaw yàlla suñu borom seetaanul kenn daal ku nekk ak liñ ci sa wërsëg rek waaw loolu la.
wécc bi min ko wante dug wécc ko dara dugugul mais ñu ngi sante yalla alhamdullilah eh ñu ngi sante yalla ah bu baax bu baax ba pour yow gan moy king bi king bi ah man mom may sama king bop quoi tu vois ah mais timid ah king bi amna quoi mais ah kan ngay jox king bi yow ni ni bu wéso sa bop kan la jox king bi king bi est ce que numako jox one lyrical no one dafa nek grand bu cool amo tu vois moy lol non ñu kay gëtt amo diko wax ne moy lol dal affaire yi day gëna sawar one moy king ah one lyrical est ce que lo dem def sa def ah my transit parce que on contacte ko ah ya la ba dañ ci job ñu ci liggéey pour yow lan nga am li nga xamné sa morom yi artiste yi amuñ ko lan mo nek ci yow li nga xamné gis nga ko né nekul ci yenen rappeur yi wa mais timit rap mom wa bay fal mo abi quoi dund ko xama wa jox ñep ciir quoi pour mon xama affaire bi nekul damay rap rek sala de mo rek def lu ma neex tu vois xama da ngay yamalé say nitu demb xama wa di continuer ak ñom xama parce que même budul dara quoi bo gesso ñu ngey gis quoi avant tout kon nañ xel di bay lool quoi parce que fi gaay yu bari xama dañuy dem ba ben affaire bu ndaw rek day tax xama wa faté say nitu demb quoi tu vois té lool non xama moy lool non voilà ci pour le Instagram parce que talent nous avons gars yi ñew ye amna talent amna ñi leen di test tout temps na leen freestyle leen ñu xol après gars yi nañ xam ndax am nga talent wala ok ay ku ci mon tara yow ku ci mon tara faut que sa intellect fi baram xarit du soppé ko don doomu xaram go rey bay waram di dundé jambaram laf bi du tatu bol bu ne nga xaran headers bi warna ma mais téwul may baral def na ma ennemi mais nono du magew nono du magew nono du magew gennal sa sound bi sa message bi fala message bi dal na ma fekk may nalaw yegeek bi metti ma mais dundu ma kagew togn nga ma balla no def ma bayla dem nga ma paka sa jiko say sala ne xoma dara na rakku waga nga bu yabo nga bama so sawé ma dayla rabañu bolé mais légui ba dayla sa xalaat bu ñuul bi xalaatu pekkal iran iraq my love and desire fox of fox for my boy my love designer eko ci mon dara yeah mo hey ko sa ko ha artiste yeah yeah we sent ya yeah yes sante ya la sante fan nga jean bu nekhon audi yow pour yow fi ak 2 ans ci kanam inshallah fan nga tek sa bot ci ramgaté fi ak 2 ans dafa beuri sax fi ak 2 ans non dafa beuri ah yeah fi ak kay fan nga tek sa bot waaw affaire yi mom tek ñu ngi tek suñu bot fu kawé hein nouvel international dem pourquoi pas xama liguey parce que ñu ngi def lepp xama waaw di ñaan rek xama gaay gën ñu yokku doole xama ñaanal ñu ci wa xama parce que ñu leen di bëggelé timul ba ci ñëw xama mënu ñu luddul li ñu ñaanal rek ci wa yalla baax na ok yow lan moy sa ki lan moy sa for bu dégé bi wala bu noy man yop lay def ha wa damay trop ndaysan moy dañu bëgg trap yeah no do slip ba ma dara ma la fi nak ram ma la fi nak sa yeah bu ko laye ñu d'accord bu baax ok ramma lah be bu ko laaje dañ koy def la xati ay diversité yu graw waaw yu graw parce que ci fitrine yek crime yek tu vois lepp kay wa lol inshallah rapper yu bari buñu dogo commencer rap dañuy yakkar ne fokk la chuñ moy lol quoi duñ gaay duñ len baye xel wala gaay duñ len xamé wala duñ ñew ci kaw est ce que yakkar ne clash won na bëgg ni ci xam na war na tax nga mëna clash ki nga xam ne wa mais timid wa lolou fini galsen legui gaay deglou tuñ ko xamantene clashul tu comprends clash mo moy neexal hip hop bi game la comprendre nga mais essay ni xama gaay timid dañu wara di ñew ci thème yi tu vois di nek ci affaire yi mais pas clash première son deuxième son clash wa surtout lolou mais timid ci la boko dal waaw game la tour kan nañuy xaar nga clash kan man amaguma moy lol non man clash ma kenn clash dañu bari mo mu game ah mais non clash xama man damay deglu clash be ma del di bëgg xam ci wa okay mais moy lol clash ma kenn ma rap yëp cool ñëp samay gaalé bu baaxul ah
lu tax legui d'accord clash mom ci rap la bok lolou mom ñep xam nañ ko phénomène saga bi est-ce que rap tamit saga bi ci la bok ah ku nekk ak ni ngoy dundé ha mais man mom duma rap ni saga parce que man ay mag dañ may teglu sam bulul dara sax sama mère day deglu samay sound kon bëgguma ci di def ay saga di indi ay affaire ah non la demé d'accord ko di ñu lay remercier bu baax ñu bayal nga tagato wax ak say fans waaw di nuyu ñëpp di nuyu sama gaay di ñogu lyrical ci wax di nuyu wa BBZ gaay nga xamne ñom ñoo nekk sama ginnaw di nuyu Innov nga xamantene mom moy réaliser sama clip xama yow gis nga affaire yi moy cool di nuyu wa come on oxlu tatoueri bay faali xama ya ma gëna xam daal suma limé damay juum wa oh na grave Merci Oji, ñu ngi jàjëf bu baax. Ok, man tu Malay Dial. Merci à la 221, ñu leen di jox dig dajé benen yoon ak benen artiste. Merci.